gan yi ñew teral la ki xam gan yi ñew teral la ki xam taranga senegal kon nañ ko wara woné gan yi ñew teral la ki xam gan yi ñew teral la ki xam cëp jëen wala jëen cëp ah xolal rek ko ci bëgg si c'est jëen cëp da jëen cëp Kana nga namon cieb bi wala no jeen cieb ce man jeen mo bëgg man bëgguma rek mo bëgg ah wa ah xam nga cieb mo mëno ko baye ginaaw bañ bëgg lolo cieb bañ bëgg bari ngi baana ci doomu adam ak awa wala doomu awa ak adam No, Yo, lu ñor mu jël gan yi ñew teral la di xam gan yi ñew teral rek la di xam mais kan la lay bi lay tan xer lu def non vraiment te mom man lañ ko dekk ya amena ci surveil ba ki yaay la lay de bu ma taggu mu na ko dekk mu na ko dekk nga jël ab sel bi dëgg ab bukki ngay la hay la la yaay la liya na ma taggu Kolgo kon len pal chantons les africains chantons la belle Afrique dans ces beaux palmiers la forêt magnifique le café le coton le riz et le fognon chantons la belle Afrique chantons ces enfants pas de blé on ne vaut pas de vie nos paniers sont hauts et notre soleil est grand chantons la belle Afrique chantons la belle Afrique Benito